na ko soppil ay yiw taxarafu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ci àjjana mel na ni it ku leel mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barik ala man wahabta li bi jayhi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra bismillah barke borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyyi lana wala bala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa alihi saddi lisaani dawri jalaani safi amaani wa silbaraay assalaamu aleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci Dégage TV ñu ngi leen nuyu leen siyaara fas yéene dikkat bi yéen ci li nga xam ne mooy naafila bi mbokk yi guddi fukkeel ga ak juróom ku ci julli juróom benn rakaa bu ci ne mu jàng ci Faatihaatul kitaab benn sóoratu Nasr benn yoon sóoratu Ixlaas fanweeri yoon ak juróom ñu baamu ko guddi fukkeel ga ak juróom ku ci julli juróom benn rakaa bu ci ne mu jàng ci Faatihaatul kitaab benn sóoratu Nasr benn yoon mooy Sajaa sóoratu Ixlaas fanweeri yoon ak juróom bu ne ko def loolu dees na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw taxarafu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ci àjjana mel na ni it ku leel mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu mooy ngëneelu julli ñi nga xam ne ñooy topp naafila kaam bi tey incha allah ñu ngi war a tàmbalee yaa ayyuhal laziina aamanuu laa tattabi'uu foofu la ñu war a tàmbalee ba ca ni si fus qaalu an nu'mina si njëkk si ulaa'ika allaziina lahum suu'ul 'adaabi wa hum fil aaxirati humul axsaruun tag li leen yéen foofu ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى